في يدي وفي داري وثبته بالهادي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru màgg yu ñu nekk ñi teew ci barab bu tedd bii di jumaa ji di topp waxtaan wi ak ñi nga xam ne nekkuñu ci biir jumaa ji tey topp waxtaan wi ci jumtukaay yi nga xam ne ci la waxtaan wi di jàll ñu di ko teewal ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel day mel ne tey jii nag mooy jataay bi jiitu ci jataay yi nga xam ne dañ ko jagleel laaj ak i tontu mu toll ci ñeenti jataay ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Mbacké Abdourahman moom mi nga xam ne miinees na ko ci jataay bi yàgg naa ànd ak mbooloo mi daayira muqaddamatul xidma ci liggéey bu am solo bi ci defe ay waxtaan ci defe ay jàngale ak ci tontu ay laaj yi nga xam ne bàyyikoo na ci mbokki jullit yi mu indi leen ci ay leeral kon dañ koy bàyyi mu nuyoo rek bu nuyoo ba noppi nag ñu door a tàmbali liggéey bi kon sëñ bi bismillah. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallaahu ta'aalaa wa sallama alaa nabiyyinaa Muhammadin wa aalihi ajma'iin. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh. mbokk yi maa ngi leen di ziyaara di ko tàmbalee ci yow Serigne Cheikh di leen ndokkeel mbokki daayira bi yëpp di siyaare bu baax suñu kilifa yi tedd yi Cheikh Mouhamadou Mountakha di siyaare bu baax di ndokkeel ummatul islaamiyya fu mën a nekk si yéene ànd ak jataay bi ñu ñaan yàlla defal ñu ci tawfiq ak taysiir. jërëjëf Serigne bi ci nuyoo bu am solo bi kon laaj bi ñuy njëkkee kii day laaj mu ne laaya ji sunu borom wax ne qul man xarama zinata allahi allati axraja li ibadihi wattayibaati min arrizq qul hiya lilladina amanu fi lxayaati addunya xaalisa yowma alqiyamati kadalika nufassilu al ayaati li qawmin yaalamuun mu ne dafa bëgg xam maana bi lu muy laaya ji lu muy tekki. waaw kay jërëjëf Serigne Cheikh li ci waroom xam mi wax de bokk na ci li ñu nett li jële ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne Quraysh lañ daan wër kaaba gi di def yaramu neen di wax ci kaw ak di tàccu ñenn ci ñoom la yàlla wàcce qul man harrama zinata allahi allati axraja li ibadihi waaye ji jeex ñenn ci lañ leen diggale ne nañuy soli yére bu ñuy wërati kaaba gi aaya boobu li ko jiitu day wane sunu borom di ñax gu muy ñax jaam ñi ci wutal gu mu leen wutal ay yére qad anzalna aleykum libaasan yuwaari sawaatikum dafa mel ne moo jiitu woon kon yére bokk ci li nit di taaroo yàlla baaxee ko mu bokk ci xéewal yi amoon nag ki jamonoy jaahiliya ñoo xam ne dañuy jékki-jékki di summiku ci ay barab ngir jàppe ko xëy na gërëmloo seen yàlla ñoom ak it am xeeti yu yàlla daganal ci ñoom ñu jékki-jékki araamal ko ñoom. nee na aaya bi ñoom la sunu borom wax yow yonent bi alayhi salaam waxal jaahil yi nga xam ne ñooy al mushrikoon yi ne leen kan moo araamal ci yéen sol ay yére yu rafet yi nga xam ne yàllaa ko wàcce ngir mu nekk ab taar ci yéen nit di ko taaroo
ràññi ko ci yeneen mbindeefi yàlla yi nga xam ne yàlla teral leen ñuy suturaal seen awra laaj leen kan moo araamal yére yooyu ak it xéewal yi nga xam ne yu dagan lay yu laab ñu mën koo jariñoo ñoom ñu jekki-jekki araamal ko nee leen ku ko araamal laaju weddi la maanaam araamut yéen a ko bëgg a tere waaye kenn yàlla terewu ci biir laaj bi it mu tontuwaat ko ne ko wax leen ne leen ni taaru yooyu ak xéewal yëpp nag ñi gëm yàlla fii ci àdduna ñoo ko moom donte danañ ko bokk ak yéefar yi xanaa xéewali àdduna yi jullit ñi dañ koy jariñoo ñoo ko moom waaye yéefar yi danañ ci bokk waaye nag bu yowmal xiyaamee yéefar du ko mosati qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunia xaalisa waaye nag xaalisatun yowmal xiyaama bu yowmal xiyaamee ñoom jullit ñi képp ñi gëmoon yàlla di ko topp ñooy jotti teraanga yooyu mooy teraangay sol yére teraangay xéewul xam nañ jàng nañ ci xadiis bi islaam nee na nit ñi bu ñu faatoo bay dekk ñëpp yaramu neen la ñuy dekk waale waaye way gëm yàlla laal tere leen jox leen ay teraangay mbubb ñu di ko sol ay xéewal tàmbalee sotti bu seen kaw yooyu ne yëfar yi duñu bokk kon teraangay àdduna ci ay yére ak xéewali àdduna yi juyee ko moom fii ci àdduna waaye di ko bokk ak ñeneen waaye bu yemal xeamee nag ñoom rek ñoo koy jagoo suñu borom wax nag ne nii ma leerale lii noonu la ñuy teqantale aayaat yëpp ngir nit ñi nga xam ne war nañoo bëgg nañoo xam wala war nañoo xam ngir mën a jariñu kon day saxal ne yàlla indi ci àdduna ngi ñu di ko taaroo dañoo bëgg ñu di ko jëfandikoo ay kenn mu du ko fa bàyyi ngir dëddu àdduna wala leneen danañ ci dégg it ne xéewal yàlla daganal it sañ sa koo jariñoo fii ci àdduna jullit ne ko moom waaye ñëpp ñaan ci jariñu yéefar doon yéefar du tee nga jot ci xéewal yàlla yi fii ci àdduna waaye bu yomal xiyaamee nag ku gëmul yàlla doon ko topp du mos ci xéewal yàlla yi teraanga yàlla yi du ci mos wallahu taala alam. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne ndax wér na ne ab néew day ñaanal ku koy ñaanal. waaw wér na ne de nit bu faatoo ba ñu suul ko ñiy dox ñi ko doon suul bu ñuy wëlbatiku di ñibbi seen dàll yi keppet keppet dana ko dégg loolu sax na ci xadis sëriñ bi jàngal nañu ko ca tazawudu shubaan innahu la yasmahu xafxani alayhim idan sarafu loolu yonent islaam moo ko wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari mi ngi ci Muslim ca maqat la Badar ba mu leen di wax ak ñoom di tudd ay tur ci waa Badar ay ñoom abu yéefar yooyu faatu woon am ci saaba yi ñu naa ko waaw ñii nga xam ne dañoo faatu ngay wax ak ñoom daa waxoon ne walladi nafsi bi yadihi ma anta bi asmaa lima aqulu minhum yow li may wax nii gënoo leen ko dégg ñoom ñi tëdd fii ni nga koy déggee nu mel noonu waa nu koro noonu lañu koy déggee daane waaye nag dañoo mënta tontu dañ ci dégg ne kon nit dana faat bu noppi nag di dégg te it yonent bi islaam moo digle woon ne bu ngeen rombee ay armeel na ngeen leen nuyu ñaanal leen te waxin wi waxinu kuy wax ak kuy dégg la na ngeen wax salaamun aleykum daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum laahiquun yarhamullahu almustaqdimina minkum wal mustaaxirina minna waxin woowu day wane ne kon ñi ñuy waxal ñu ngi dégg ndax xitaab la loolu borom xam lañ ci dégg ne kon ñoom dara ñuy dégg donte nag duñ wax ne waxtu war a ñu ngi dégg waaye léeg-léeg nii àdduna nit mën naa yori nopp di dégg waaye am lu déggul ñoom itam noonu waaye danañ dégg te sax na it ne xadis bi wax ne amul kenn ci yéen koo xam ne dana romb ci bàmmeelu mbokkam mu nekk ab jullit nuyu ko lu dul ne waa ji dana ko xam dana fay nuyoo te nuyoo ci lislaam nag ñaan la kon soo rombeem néew ne ko salaamun aleykum dana la wax wa aleykum salaam mën naa am doo ko dégg waaye nag xamal ne fay na la ndax yàlla dana delloo si ruu ci moom mu fay la nuyoo boobu loolu bokk na ci li sax ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi saxal ko. ahsanallahu ilaykum kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay essence ci fu bokkut ak station yi nga xam ne moom lañ jagleel pour loolu te ñu xam ne sax loi bi tënk réew mi day tere ñuy jaay essence fu bokkut ak station yi. waaw bu fekkee nag ne loi yi ne ci réew mi di tënk doxalin wi daa tere jaay essence ngir maslahatu naas nga xam ne jaay gi ci ay barab yi bokkut ak yi ñu ko baaxoo jaayee lor mën na caa juddoo boo xam ne bu dikkee day lor nit ñi sañ nañ ko bu boobaa su boobaa yi topp leen
day nekk lu war suñ ko xasee tere kenn wartu ko def ndax maslahatu naas la su dul ne day lu yàlla daganal ñoom ñu bëgg koo araamal wala lu yàlla araamal ñu bëgg ko daganal bu fekkee tere gi daal fenxoo wut ak ndigalul yàlla waaye maslaha nga ca sañ nañ ko mi ngi mel ne jaay ak jënd ci cosaan amul fu ñuy fixé ay prix waaye bu ñenn ñi naree lor ñenn ñi yoon maye na kilifa yi yemale prix yi ne bu kenn weesu jaay nangam su waa ndigal loolu lañ ko war a jëfe day dugg ci biir atiiwu llaah wa atiiwu rasuula wa ulil amri minkum ndax ci wàllu googu ñoon ñooy ulul amri kon dégg seeni ndigal yi nga xam ne dañ koo teg ngir bëgg nit ñi jariñu te bañ loru loolu day nekk warteef ba tey it lu mel ne luwaay yi nga xam ne yëpp dañ koy tër lu ci fen xoowut ak sharia te maslaxa tax ñu teg ko sàmm ko day nekk kon de la route yi ñuy def nii nañ jaar ni ñi jaar nii ngir bëgg ñëpp am jàmm kenn du loru ñëwut ci alxuraan ñëw fen waaye nag dañ ko war a sàmm ndax maslaxatu naas moo tax ñu teg yu mel noonu wormaal ko day nekk warteef ci ab jullit ndax wormaal ko ci la njariñ ñëpp nekk lor mënu ci nekk te dañuy tere jullit loru ba mu lore la darra wala diraar moo tax yu mel noonu lépp lu ci fenqoo wut ak sharia te maslaxa nekk ci tere bàyyi ko day nekk warteef ci jullit ñëpp. kii moom day laaj mu ne nan la ñuy dindee sobe su taq ci ay yére ak ndax bu ñu sotti woon ndox mu laab ci kaw yére yi rek dana doy te fekk ne xet ga ma nga des sa yére yi. waaw ay yére bu taqee sobe wala aw yaram wala béréb bu ñuy jaamoo yàlla di fa julli niñ koy laabale mooy ndoxum li ñuy wax ndoxum mutlaq ndox moo xam ne na ko yàlla bind noonu la mel xet ga soppikuwul melowoo soppikuwul cafka ga soppikuwul ndox moom mooy dindi àtteb sobe si ne ci mbubb mi jëmm ji nag ndox mu ne mën na koo dindi masalan mbubb mën naa taq sobe nga wut ndox ak saabu fóot ko ba mu set jëmmi sobe sa dañ ne waaye mbubb mi laabagul mbubb mi set na waaye laabagul li koy laabal mooy faaw nga wut ndox mu ñuy wax nii mooy ndox moo xam ne soppikuwul nga def ko ja ndox moomu ne boo ko ci dugalee génnewaat ko moom laab na waaye feeg jëmmu jaa ngi ne jëmmi sobe saa mi fi nekk dañ ko war a dindi xanaa lenn nga fóot melo wi des ci mu gàkk nga fóot mënta dañ wala xet gi am doole ba nga xam ne fóot nga ko ba mu set ci ndox mu laab moomu waaye xet gi moom ba tey mi ngi xeeñ dañuy wax ne ñaar yooyu bu jafee dindi dañ koy jéggale li ñu dul jéggale mooy caf ko fii ak mbuumaa ngi saf sobe moom laa bëggul ni ñu koy fóote mooy benn nga njëkk koo fóot ak ndox ak saabu ba jëmm ji dañ mu des atta bi loolu moo gën a jàpp ni ndax atta bi moom ndox boo ko njëkk a dugal boo ko génnee mu laab waaye bu fekkee da nga koy fóote ndox kese fii ak póotit maa ngi yor melaw sobe mbaa caf ka wala xetuk sobe mbuum mi laa bëggul kon ni ñuy xamee laabaay bi kon ci póotit mi boo dee ba póot gi nga ko mujj a fóot póotit ma xeeñut sobe yorut melaw sobe yorut caf ko sobe su boobaa mën ngaa jàpp ne li nga doon fóot laab na waaye li gën a jàpp ne nag mooy njëkk koo fóot ak sobe ak saabu ba jëmm ji dem mu des atte bi boo ko dugalee ci mel ne ndox boo génnee mu laab. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan moo wutalee li'tikaaf ak dugg xalwa. li'tikaaf moom jaamu yàlla la goo xam ne mi ngi bokk ci nawaafilul xayri maanaam jaamu yàlla yu baax lool yi nga xam ne ay yu ñu sopp lañ am ñuy wax sax ne sunna la bëgg nañ lool ku koy def di ci yéege sa bopp gën a jege sa borom gën a sori taq-taqi àdduna nga xam ne moom jaamu yàlla goo xam ne day taqoog ñaar jàkka ak koor boo koy def da ngay woor ba noppi ne ci jàkka ci ngay fanaan ci ngay yend di jaamu yàlla jàng alxuraan tudd ak julli ak zikar yooyu ngay def ngir gën a jege sa bopp sa borom ak ngir gën a fóot sab xol ak sa bakkan ci ay taq-taqi àdduna kon jaamu yàlla gu baax la goo xam ne fonk nañ ko lool di ci soññee rawatina ci weeru ramadan wi ñu nekk rawatina fukki fan yu mujj yi ñu baax ñëpp dañ ko daan li'tikaaf yu doy salaam ba ni mu génnee àdduna da doon li'tikaaf fukki fan yi mujj ci ramadan Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim miit noonu la meloon da ko daan li'tikaaf fukki fan yi mujj ci ramadan taqoog jàkka ji di jaamu yàlla loolu moom jaamu yàlla gu am solo la xalwa nag moom noonu la tudd xalwa nit kuy wéet ngir soxla boppam léeg-léeg nit di ko def jublu ci di jaamu yàlla ngir am lu muy sàkku ci yàlla di jottali ko jaamu yàlla ga ngir boppam wala ngir keneen di gën a bari moom
am na ñi koy jëfandikoo dañuy am soxla di ñaan am lim bu ñu war a jàng ñu tëju fenn foofa sartu ci bu nekk ci jàkk dañ ko def ci nit dañ tëju feneen fu ne ngir mën a beru jàng lañ war a jàng ñaan seen borom ngir aaj jooju faju kon moom mbir mu nit ki def la xëy na jaamu yàlla la waaye nag ngir faj ci soxlay àdduna moo gën a bari ñu tax di ko def bu dee lextikaaf nag nit ki da koy def ngir gën a jege borom moom lu ñu sopp la lu ñu santaane lool la leen nag xëy na soxla yi nit ki la yum soxla am jaamu yàlla bu mu jàpp ne bu ko defee tawassul ca ñaan yàlla yàlla fajal ko soxla si mu beru fenn di ko def waaye doon loo xam ne nag diine ko santaane nañ ko def lextikaaf nag moom diine ko santaane allahu taala alam kii moom day laaj mu ne yan tooñ mooy yi nga xam ne yàlla da koy jéggal ab jaam. waaw kay tooñ yi nga xam ne yàlla dana ko jéggale day mooy nee na tooñ yëpp yi nga koy tooñ moom yàlla mën na la koo jéggal bu ci dul bokkaale inna allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha lu dul bokkaale rek boo ko tooñee yàlla bu ko neexee bàllam boo ko tubee boo ko tubal ci coobareem bu la neex bàll kon li ñuy tooñ yàlla moom yàlla mën na ko baale bu dee bàkkaar yu ndaw la boo moytoo yu mag yi ñu jéggal la ko doonte tuboo ko bàkkaar bu mag nag tuub mooy tax ñu baal la ko mbaa yërmaande yàlla dal sa kaw waaye tooñ gi nga xam ne nag day mel ne yàlla da ciy génne boppam moom mooy tooñ gi ngay tooñ sa moroomu jaam loolu moom lu mat a moytu la mbokk yi sa jaam sa moroomu jaam nga tooñ ko ci alal wala nga tooñ ko ci ab deram xeet tooñ boo ko mën a tooñ ngir nga mucc ci tooñ googu sëriñ bi jàngaloon na ko ci aljawharu nafis wax ne booy tuub bàkkaar bu dee bàkkaar boo xam ne sa digganteeg sa borom la ñetti sart la da ngay bàyyi li nga doon def ci bàkkaar rëccu la nga jote daf fas yéene dootu ko def waaye bu dee tooñ goo xam ne sa digganteeg sa morom jaam la nag da ngay def ñett yi ba noppi nag delloo tooñ ya ñuy wax raddul mazalim mooy nit ki nga tooñoon jël alalam fexeel ba alal ji dellu ci moom bu dee dund dama yit kooku ne ko maa ko jëloon jéggulu ko bu faatoo jox ko ay ndonom wax ñoo ko moom boo gisul kennam saraxel ko bu dee da nga doon yàq ab derem nag di wax ci moom wax ju ñaaw daan ko jëw daan ko wax lu bon yàlla xiir la ci tuub demal ba ci moom nga jéggulu ko bu fa nekkee bu fa nekkul nag loolu du àq ju ñu doon bu fa nekkul moom faatu na yóbbaale sa àq foofu la sëñ bi waxoon ne na nga góorgóorlu kon baril aw yiw booy fàggu na nga góorgóorlu ci jëf-jëf ju baax ju bari ngir bu yowmal xiyaamee nga mën a am loo ko faye am desal lu la mën a musal ci yërmande yàlla yow de islaam noonu na koo xam ne daa am ak tooñ gu dox diggam ak moroomu jaamam moo xam ci daram la wala ci leneen na fexe ba lijjanti ko fii ci àdduna balaa faatu balaa bis ben ci ñëw nga xam ne moom xaalis bu ñuy lijjanti di ci régler ay jafe-jafe amu fa foofu moom benn nga am jëf ju baax ñu jël ci sa lu baax li nga am lu tolloog li nga tooñ waa ji faye ko wala amoo lu baax ñu wàññi ci ay bon bonam moom sëf la waaye faaw nga fay dañuy wax ne yowmal xiyaam bale amu fa fii la ñuy baalante loolu it jàngal na ko moom sëriñ bi ci leeral ci xadisu bi mu wax xadisu al muflis kan mooy nit ku fayit ci àdduna mooy commerçant bu dem ba jeexal alal waaye yonent islaam nee na fayit dëgg-dëgg yowmal xiyaam lay xew mooy jaam bu ñëw indiwaale jaamu yàlla yu bari waaye indiwaale tooñ yu bari tooñ nit ñi seen alal seen dar lu ne mu def dañ koy teg di jël alal yiwu moom la ñuy jël di ko fayee ñi mu tooñ bu ñu fayee ba li mu yoroon ci lu baax lépp jeex te tooñ yi des ñu ne gaa yi mu tooñoon kii kat amut lu mu leen fayee li fi des mooy kaay leen wàññi seeni ñaawteef jël wàññi seeni bàkkaar yéen ñu wàññi seeni bàkkaar ñu sëf nga xam dafa dem yóbbaale yiwu bari waaye fa mu mujj mooy feesal ak bàkkaar ñu yóbbu ko sawara wala yasubillah loolu li koy waral mooy tooñ sa morom jàmm fi ci àdduna moo tax noonu nag ku ci ameel sa morom jàmm ak tooñ na nga ko lijjanti balaa faat kon tooñante moom lu mat a moytu la moom la sëñ bi jàngale ca wa hakada raddul mazalimi jamii yuaddu min shuruti an al muti li annahu fardun fa man tarakahu muxaffifan faqad asa malikahu kon tooñ gi yàlla di baale mooy li nga ko tooñ moom yàlla waaye gi dox sa diggante ak sa moroomu jaam da cay maandu te it yowmal xiyaam sax nag yi dox ci diggante jaam yi yàlla bokk na ci li muy njëkk a lijjanti mooy deret yi boo ma see lor nit ci deretam gaañ ko fenn xaañ ko wala nga rey ko
li dox diggante jaam ñi ak seen borom nag julli lañ ci njëkk a lijjanti waaye bu dee diggante jaam ñi moom mbiru deret lay njëkk a lijjanti kon mel na ne yooyu yi mu gën a matam moytu la rey nit xaañ nit yàq cërum nit ñaaw téef la boo xam ne bu la ko baalul yowmal xiyaam mën na la andil ay jafe-jafe yàlla na ci yàlla musal. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa wan na aw loram te fekk lor ji am na deret ci biiru weeru koor gi. waaw ay lor de bu fekkee lore kese la moom ci koor du yàq koor ay lor wan na ko du yàq koor yoo wax sax boo ko dajale ba bari nga wan na koy tax yàq koor moo tax loolu it jar na di bàyyi loo xel mbokk yi ñi nga xam ne bu ñu wooree bokk na ci li nga koy xam ne fu ñu toll ñu ngi tifli li nga xam ne loolu bokku ci teggeen lislaam di tifli foo jot du teggeen ci lislaam te it lor yooyu ngay génne yàqul sa koor amaa nag bu fekkee dafa yor melaw deret ak mu jaxasoog deret loolu mat na xàmmee lu mel ne am na fu deretal lor yi romb ko yor jël couleur ba loolu day jàpp ne ba tey ay lor nga wan bu fekkee jëmmi deret nag moo nàcc deret moom waxuma la koor budul koor sax kenn wul ko wan ndax sobe la saa bu nàccee nit ki da ko war a génne waaye nag imam Xataab day wax moom ne bu fekkee deret yu génn la ci diggante ay bëñ waaye nag dañ koy yëgal ci àtte ay lor suba bu fekkee ne tëyoo ko daa jàll te tëyoo ko jégal lañ la ko du yàqu koor waaye bu fekkee yaa ko tey war na ko nag sa koor day yàqu kon li am solo foofu daal mooy képp koo xam ne gémmiñ day nàcc na gaaw yàbbi ko te dem nga lax ndiku ci yem kat na ndax bu jàllee te tey ko moom koor bi day yàqu léegi nag mu des bu ko tëyut dañuy lijji bu ko tëyut ndax dana yàq koor wala du ko yàq imam Xataab nee na bu ko tëyut du yàqu kooram loolu waxee la ci yenn borom waaye donte am na ci wax leneen waaye bu dee lori kese moom wala lor yoo xam ne daa yor melaw deret waaye lor la moom du yàqu koor donte da ko wan te tey ko. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay sàngara. sàngara suñu borom daf ko xaraamal ci jullit ñi araamal naan gi araamal it jaay gi waaye jooju yoroon mbuusu sàngaraam ñëw yut ay salaam xamal ko yàlla da ko tere am mbokk muy déyanteeg moom mu laaj ko ne ko lu ngeen di déyante mu ne ko dama ko ne nga jaay ko jariñoo njëg gi mu ne ko yàlla yut ay salaam ne ko ki araamal naan gi moo araamal njëg gi kon sàngara dafa araam ci jaay ak jënd dafa araam ci jëfandikoo te it nag bokk na ci sart yi wéru njaay am njaay ci boppam ci lislaam li ngay jaay bu mu doon lu sobe jaay ko dafa xaraam benn bu mu doon lu ab yax ñëw di ko tere sàngara nag ñaari daje na ci sobe la ab yax saxal na ne dafa araam kenn du ko jaay kon wari su ko jaay moom jaay ko dafa araam ak lu mën a doon yonent ay sa waxoon nan inna allaha harrama bay'al xamri wal maytati wal xinsiir kon ab yax rot na ci ba noppi sobe la même bu yax bi rotul te nekk sobe jaay ko dëgganul kon jaay sàngara ci genn anam bul wax ne ñi ma koy jaay ay yéefar lañ wala duñ ay jullit jaay sàngara mu dëgganul boo ko jaayee ba mu am ko njëg ga nga yor lekk ko dëgganul ci yow ndax yonent bi nee na ki araamal naan gi moo araamal njëg gi lu ci des it ñu bàyyi xel ne fukki nit mbaa lu ko ëpp yàlla rëbb na leen ci sàngara yonent ay salaam moo wax ne yàlla rëbb na sàngara ci boppam rëbb na ki koy képp ku koy naan rëbb na képp ku koy jox nit mu di ko naan di ko màndal nit yow mën naam naanoo ko waaye yaa koy servi dangaa ne ci fu ñuy jaay yooyu sa liggéey mooy ku bëgg a naan yaay dem indil ko yàlla rëbb na la rëbb na ki koy jaay ak ki koy jënd ki koy nal ak ki koy nallu ñépp yàlla rëbb na leen ki koy yanu di ko transporter di yóbbu transporter ak ki ñu koy yët ñëpp yàlla rëbb na leen ak sax ku lekk njëgg foofu la sàngara toll kon lu mat a moytu la lenn lu ci lu ko laal lu baax amul loolu jullit da ko war a moytu bu mu wax mukk ne jamono naqari wala ñi ay yéefar lañ wala fu ñuy jaayee sàngara bu fa nekk sax daa ko woon ne ab ku gëm yàlla ba jataay buñ toog di fa séddale sàngara sa waru fa kon loolu it bokk na ci li ñu war a moytu baax baax wallahu taala alam kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen mu dagg iddaam ginnaaw bu mu ko tàmbalee. xam nga idda Serigne Cheikh dagg ko dana xaw a jafe ndax dagg idda mooy bu nit faatoo soxnaam wala jigéen ju tas ci ab sëyam ñaar ñu ñoo iddaw
sëy bu jeex ndax ak faatu wala fase. idda gi mooy lan mooy toog gi muy toog ab diir boo xam ne dee su ko mayee dee su ko ngoro du tukki it daf di fanaan àll. loolu moo tudd idda. bu fekkee borom këram faatu da cay boole ñaawlu nga xam du sañ a taaru bàyyi ko nag mooy lan mooy ci biir diir boobu mu dem sëyi fi ñu maye ko fi suba dagg na idda ja mais bu toogoon këram ndax lu bari du bàyyi xel mooy kii iddawu bu toogee këram ne cell kuñ ko waxut mën naa bañ a xam ne ngi daw kii muuru it ci sariya buñ jafandikoo sariya kese jigéen ji muur toog këram yow mi xamut ne borom këram faatu woon na man ko bañ a xam boo dikkee ndax amu sob ñun nag ñoo ci dugal suñu aada ba nga xam ne foo fekk kuy iddawu wala kuy tëñ da nga ko xam loolu suñu aada la waaye jëmmi ni ko lislaam bëggee jullit bi mu tënjagut ak iddawugut ak bi ko loolu dalee li ñu wute mooy fii dootu tukki di fanaan àll dee su ko ngoro dee su ko maye léegi nag suñ ko fi maye woon kon mooy dagg nañ ko ci boobu sëy moom képp kuñ mayee ci fekk nga iddawu idda ji jeexagut kiñ la may jaxasoo yow seen diggante dañ koy tas te ba àddunay tukki dootu leen ànd loolu masa Imam Malik ba àddunay tukki dootu leen ànd kon dañuy tere ci biir idda ngoro fi nit ngoro gu fés maanaam lépp luy jur may rek ngoro gu fés sax lañ koy tere ngoro gu fés di fi tere kon maye ko kon day mel ne dagg ko mooy mu jekki-jekki sëyi feneen mën na koo dagg ci nii borom këram bi ko fase woon moom mën na koo takkaat te idda jeexul moom maanaam li ñuy tere ku iddawu dee su ko may mooy dee su ko may keneen ku bokkut ak ki ko yoroon waaye borom këram bi ko yoroon bu fekkee pasem pay la mën na koo fay li jëlaat ko ci loolu ñu koy fasaat da koy wax rek maa la fase woon génn naa ci bu idda ji jeexul bu dee fasem ba in la mën naa waxtaan ak moom ba déggoo ñu fasaat ko doonte idda ji jeexul mën nañ koo fasaat mayaat ko bu dee pasem batt nag moom dee su ko sañ kon mën nañ koo may ki ko yoroon bu fekkee pase mu nangu loolu la waaye keneen nag dee su ko may moom kuñ ko mën a may keneen sëy bu baaxut te bu ngeen jaxasoo dootuñu ànd baat nay tukki kon mën nañu ci yooyu rek la mën a daggee xëy nag génn di liggéey yooyu nag kenn terewu ko woon liñ ko tere muy sàmmonteeg ab jullit la te bu mu fanaan furul këram waaye ku iddawu wala muy tëñ ji lépp liggéey bu daganoon njëkk loola mën na caa wi di ko liggéey waaye nag du fanaan àll kon du tukki bu dee tëñ gi du taaroo. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen ju gis baax muy jàng alxuraan ci téléphone am. waaw jëmmi jàng alxuraan de terewuñ ko jigéen ju gis baax maanaam laal ab kaamil lañ ko tere jigéen ju gis baax terewuñ ko jàng alxuraan sëriñ bi noonu na wa jawazu qiraat alquraani li xaaidin maxaafata nisyaani kon ki gis toll ci gis baax wala meret mën nay tari alxuraanu karim mën na koy jàng tiim koy du ko laal léegi nag laal ab kaamil lañ koy tere léegi nag ndax téléphone yooyu ci nawazil yi la bokk wax yu bari yu bokkut am na ci waaye ci gën a dal sama xel man mooy ñi wax ne application bu am alxuraan nekk ne ci ab téléphone fii ak ubbeegoo ko taaloo ko ab téléphone nga yor loo ci bëgg def mën ko ci def fa la neex mën ko fa yóbbu waaye nag boo ubbee application bi jàkkaarloog alxuraan ji moom jàppal ne ab kaamil nga yor ba ba nga koy tëj ndax nag dëgg-dëgg war ma ci alxuraan am bu nekkee ci alluwa ba mu ne ci këyit moom lay am bu nekkee ci écran wax ne niñ ko bindee du dëgg-dëgg loolu amut fu wuute kon war ma jooju dañ ko war a sàmm kon saa bu ñu ko ubbee mu nekk jàkkaarloog moom nañ jàpp ne alxuraan lañ yor boo ko xasee tëj nag nekkatu fa foofu lay wuuteeg ab kaamil wala luñ bind ci àll wala leneen kon bu fekkee ne dafa laabut man nay tari alxuraan waaye bu bëggee jàng di ko xool nag moom bu mu ubbi application di jàngal kaamil ndax day mel ne yor na kaamil loolu moom moytu ko mooy li gën mooy li gën kiñ may surtout bu noppi di laal ab kaamil mooy jigéen juy jàng alxuraan di donga maa muy jàngale ñoom moom laal kaamil te man sañ nañ ko te yëpp xaayit ak nufasa bu dee muallim wala mutaallim may leen laal alxuraan te yëpp waaye ku dul ñooñu nag bañ ko def moo gën kon jàppal ne application bi ne ci téléphone bi di alxuraan boo ko ubbee jàppal ne alxuraan nga bala nga ko ubbi dama la ko jàpp boo ko xasee bu ko dugal ci wanag boo ko xasee tëj nag tëj nga ko alxuraan nekkatu fa loolu mooy gën a dal sama xel ci yi ci rot yëpp man
kii day laaj mu ne or lu toll nan la ci nit di am ci jamono ji ñu toll asaka door cee war. waaw xam nga or moom ak xaalis mës a soppiku waxeen bi moom soppiku bu njëkkoon dañuy wax ne la 20 diinaar mooy nisaab booba xaalis bi ñu jëflante ci or lañ ko daan tëgg mu nekk diinaar wala ñu tëgg ko ci xaalis mu nekk ay darahim jamono jooja 200 dërëm moo doon nisaab loolu nag boroom xam bu gëstu nañ ko ba xam lu mu tollal ci ay grammes yi nga xam ne léegi mën nañ ko natt fu ne mooy juróom-ñett fukki grammes ak juróom mooy nisaab ci or képp kuy yëngu ci or boo amee lu toll noonu ci or am nga nisaab boo ko dencee at bu dee ci commerce la yooyu asaka war na la bu dee xaalis bu amee 595 grammes juróom benn téeméeri grammes yi xaalis yu manqué juróom boo ko amee am nga nisaab ci xaalis mu des nag xaalis yi ñu yor léegi foofu it werante bu bari am na ci waaye man lu ci gën a dal sama xel mooy ñi wax ne nañ koy xool ci or nañ xool or réew moo dem mu ne lu tolloog juróom-ñett fukki grammes ak juróom ci or boo ko amee ci xaalis bu dee Sénégal ci CFA bu dee Gambie nga am ko ci dalasi bu dee Mauritanie nga am ko ci ogiya am nga nisaab boo ko dencee at asaka war li tax ma jàpp ne loolu moo wér loolu ci la ñuy mën a xamee am koom waaye bu dee xaalis yi tey juróom benn téeméeri grammes yi manqué juróom yooyu fi mu ne nii matul 300 000 te nag dëgg-dëgg dañoo waxoon ne asaka tuxadu min agniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim dañ koy jëlee ci ñu woomal ñi jox ko ñàkk ñi jàpp ma ne nag juróom benn fukki dërëm nga xam ne matul dépasse ñaari weer jàpp ma ne am koom la kon loolu du woom kon ki woomal mooy li nga xam ne bu doon or nag or bi gën a suufee 85 grammes or yi ëpp na 1,100,000 te xaalis bi gën a fort moom juróom benn téeméer yi manque juróom yooyu matul 300,000 kon jàpp naa ne xool ko ci or mu ëpp mu gën a dëppoo ndax yi ci des ñi koy wax dañuy wax ne ci la ñiy joxe asaka gën a bari asaka dëgg la farata la bu ñu bëri wutit yàpp naa naka jëkk ci àdduna ak moom joxe kat asaka yi naka jëkk ñoo daan gën a néew waaye nag buntub sadaqa buntub albir moom du tëju mukk ki yor fukki dërëm sax sant nañ ko bu ci mënee joxe dara mu joxe ko ngir yàlla kon waxtu bi mën ngay joxe donte asaka waru la waaye asaka ñi mu war dëgg mooy ñi woomal ñi te woomal nag koom la tudd mooy alal ju bari waaye daal juróom-ñett fukki grammes ak juróom mooy nisaab sëñ Cheikh. kii day laaj mu ne laaye ji sunu borom di wax la bëgg ñu leeral ko mu ne yàlla dafa wax ne wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'. waaw aaya jooju de borom bi wax subhaanahu wa taala mi ngi jëm ci mbir yi borom kër yi ànd ak seeni soxna léeg-léeg ñu ne ci kër yi ñu jekki-jekki tàmbali bang di génne tànk bukki tàmbale wane lu bokkut ak nañ meloon di yëkkati seen bopp di lànk luñ nangu woon tàmbali di moy ñooñu la wax ne na ngeen jaar ak ñoom jéego yii képp ku ngeen ragal ne mën naa jekki-jekki doxe nu du noona na ngeen leen waar ñu xam ne ab sëy jaamu yàlla la boo ci defee lu warut da nga ko gis boo ko selalee am ci ngërëmul yàlla boo waaree amee njëriñ alhamdulilah su waaree amul njëriñ na ngeen leen tongu na ngeen leen mere ci biir néeg bi bu yéen tëddee woon leen ginnaaw bu jariñee ngeen bàyyi bu jëriñu nag ngeen bàccal leen loolu alxuraan moo ko wax bàccal yoo xam ne na fekk nga am yaakaar ci ne mën na dara te it nag bu mu génne deret bu mu damu yàq darban ghayra mubarrih la borom xam yi di wax bu mu génne deret bu mu damu yàq ci kaw it nga am yaakaar ci ne kii boo ko defee noonu mu bàyyi li nga koy def waaye bu la leeree ne àgg na ci dëgër bopp foo xam ne doolu yi amul njëriñ jërul doon kon seetal meneen pexe wala nga wooyu njaboot ga ñu mën ko lijjanti bu ñu mën a ànd bu ngeen demee ba gis ne bañ a tàggoo moo gën ci yéen yàlla ubbi na buntu tàggoo ñu tàggoo kon daal lislaam teg na yoon yi nga xam ne bëgg na ko ci jaar ngir saafara jafe-jafe yi ne ci biir kër waaree ci jiitu nag ndax ku gëm yàlla boo ko waaree mu waaru xañ ko lenn ci àqam yi moom moo ci tege wan ko ak ñagas te topp ca loolu it jàpp naa mën naa bàyyi xel fii nag ñëpp ci moom biñ mujjee ñaari moom lay njëkki buñ meree moom biñ war a mujjee moom lay njëkki loolu nag du saafara lu bari waaw kay kii day laaj mu ne koo xam dañ ko wuutal ci julli
imaam bi dafa am ngant wuutal ko ndax moom day sujjóotu juum bu fekkee ne imaam bi moo defoon lu war sujjóotu juum. waaw xam nga ku ñu wuutal mooy nit ko wax ilimaan di jiite ba mu yàgg mu am ngànt maanaam ngàntul jiite wala mu am ngàntul julli gi. ngàntul jiite mooy mën naa julli bu yàgg am jàppam toj mu génn dem xëcc ci kenn kooku àggale julli wala mu julli ba mu yàgg mu sëgg mënatu siggi day dellu ginnaaw bokk ci sàppe yi puus kenn kooko dem ci kanam kon yëpp mën naa nekk wuutal kooku ñu wuutal nag day àggale julli ilimaanam lépp lu ilimaanam waroon def da koy def bu fekkee xamoon na ne war naa sujjóot xabla wala ba'da da koy sujjóot bu àggee ndax day àggale ak julleem maanaam moom daa taxawaayu ilimaan nga xam ne sax day yéenewaat léegi nekk imaam pour àggale julli gi. mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy attewoo luwaay yi nga xam ne moom la ñuy tër ci réew yi. waaw atte yooyu de bu ci safaanoo wut ak sharia yi duñ ko tere na li ñuy bañ daal mooy nit ki attewoo lu wut ak sharia parce que léeg-léeg nga dem foo xam ne ñoom ay luwaay yuñ tër la waaye la ñuy atte bu doon sharia it loolu la ñuy atte bu dee fu mel noonu kenn terewu ko ndax lor ne wuute ay nit ñu lajoo lañ dem ci ñu leen féete kaw ñu lijjanti leen li ñu bañ daal mooy ñu atte la ci loo xam ne bu doon lislaam du ko attee noonu ci misaal am miraas am jullit yàlla sant nañ miraase nii yéen nga yóbbu miraas mi ci attewukaay yi ñu attee ko neneen nu bokkut nag lislaam loolu dëgganut moom loolu kenn waru ca yóbbu boppam ku fa yóbbu nit it yàggaatu bakkaar bi bu ko fa ndax dañ lay atte ci lu safaanoog yàlla santaane te borom bi noonu na wa man lam yahkum bimaa anzalallaahu fa ulaaika humul kaafiruun fa ulaaika humuz zaalimuun fa ulaaika humul faasiquun al kufru wal fisq wa zulmu melokaani ñi atte woo atte wuy safaanoog atte yàlla yi kon du ne saa bu ñu attee ci tribunal boo xam ne du lislaam rek atte bu bon la mooy saa bu ñu fa attee atte bu safaanoog bu lislaam. kii day laaj mu ne koo xam ne dafa sëngiwu ba noppi njaaloo waaye jotuñ koo atteb sharia mu ne ndax kon su baayam faatoo moom day doon baayam wala waru ko doon ndax day mel dafa jàpp ni kon waroon nañ koo rey daal moo waroon njëkk faatu baayam. waaye yàlla dogal na njëkk faatu baayam maanaa ku sëngewu mooy njaaloo dañ ko war rey sëngewu mooy mas a denc képp ku mas a denc soxna ba jaxasoo moom boo njaaloo te dañ lay rey ci sharia léegi nag koo xam ne loolu dal na ko fa mu nekk atte sharia doxu fa bu tuubee tuub bi sell nañ jàpp ba tey yàlla waxoon ne inna laa yaxfiru an yushraka wa yaxfiru maa duuna zalik maa doonu zalika de njaalo ci bàkkaar yu mag yi la bokk waaye ci yàlla mën a baale ci la bokk boo ko tubee tub gu sell yàlla jégal la parce que ndax am na xadis donte ay wax am na ci xadis bi islam waxoon ne ku ci defati ñaawteef mi ba daa am ku def ñaawteef mel ñu wax ko ñu raj ma ko wala ñu jëld ko ci la waxee ne ku defati ñaawteef yu mel nii yàlla suturaal na nga suturaal sa bopp te tuub waaye ku ñëw fi man wax ma li nga def nag dinaa dawal ci sa kaw àtte bi yàlla day mel ne kon ñaawteef sa yoo xam sax bu yàlla nattoo bu ñu nattoo nit ba mu def ko li gën mooy na suturaal boppam te tuub bañ a toog di ko nettali ndax nettali ko moom njéeméer lu bàkkaar la loolu beneen bàkkaar la daf ñaawteef pare na toog di ko bàkkoo léegi nag kooku bu ñu ko rëyut bu bàyyam faatu da koy doon ndax bàyyam ñàkk gi ñu ñàkk rey xëy na paseem la moo xam ne mën na caa tuub ndax bàkkaar bi mu def nag xëñu ko njureel gi doxoon digg ma bàyyam bàkkaar boobu digg ma boromam la waaye àq yi mu amoon dara xëñu ko ci nag kii moom day laaj mu ne bu fekkee ne jigéen dafa jotee ak boroom këram dem seen kër lànk ne du del siwaat ndax am na ab diir boo xam dañ naan diir bi bu ko toogee te ñëwut dañ koy jàpp ne dañ koo fase lu mu fa yàgg-yàgg te boroom këram néew ko fase naa la demul tribunal ba tribunal woo boroom kër ba atte ne fase na ko ci buum la nekk maanaam pay mu yàgg du soppali ku nekk am fase la ba wax lu mu fa yàgg-yàgg nag faw boroom kër mooy fase wala ñu dem ci yoon ne boroom këram fasel mu lànk mu ne ko fase naa ko ci sawtu yoon moom sañ na ko ñaari ñi ñooy fase soxna boroom kër ak yoon yeneen kilifa lu dooleem bari bàyyi ak keneen a ci yam moo tax li wolof ñuy wax lu am solo la sëy la ko takk tasu ko wax ju wér la booy juró koy takk waaye mënu ko tas
kon yàgg bu mu yàgg foofa du tax ñu ne tas na faw moom kàddu fase naa la jib borom këram wax ko wala yoon saxal fekk loolu amul nag nañ jàpp ne daa fay waaye soxna si jàmbur la. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb jëfandikoo xeeti yi nga xam ne day yokk ab taar ci nit mu ne ndax matière bi ñu koy defaree matière bu laab la wala déet. loolu moom ñi yëngu ci fànn googu ñoo koy xam waaye daal jëfandikoo jumtuwaay yu taaral nit dana dagan ci sart yi bi ci njëkk mooy bu mu doon luñ tere bu doonee luñ tere daganatul lu mel ne jokk kawar yonent bi ay salaam moo ne laana allahu alwasilata wal mustawsila jokk kawar dafa araam ci ab julli kon dee su ko taaroo ak kawar gu mën a doon nag ñaare bu mu doon luy dox diggante nit ki ak i farataam lu mel ni émail dañ koy taaroo daganut ndax weew yi ngay taf nii booy jàpp du mën a tooy booy sangu du tooy kon ki émail yu waxtu wu ne meew sobe boo ko sangu waroo bu sangoo it labu boo ko jàpp waree bu jàppee it labu ndax weew yi daa war a tooy te émail banque kon yu mel noonu dañ koy tere naka noonu bu mu doon loo xam ne day lor daa baaxut ci wér-gu-yaram bu dee loo xam ne kër docteur nee nañ lii kat jëfandikoo ko day joxe wéradi ci ab der day yàq ay bët wala day yàq aw der ab der boobaay dañ koy tere ndax laa dara wala dira bu muccee ci yooyu yëpp nag te nit ki jigéen ñi di ko def ngir borom këram su dagan waaye bu ci muccee te taaru gi borom këram taxut da koy taaru ngir wan ko mbedd mi it daganut ci moom ndax dañ leen sant ñu nëbbu seenu taar kon bu dee taaru ngir borom këram te li muy jëfandikoo terewuñ ko du dox diggam ak ay farataam doxut diggam ak ay farataam suba mën nañ ko nangu ba tey it baaxut maanaam bonut ci wér-gu-yaram dañ ko ci boole kon yooyu yëpp nag jàpp naa ne jar na di ko bàyyi walla xel bu ñu jëfandikoo jumtuwaay ngir taaru bu ci benn manqué rek jigéen di ko jëfandikoo walla góor daganatul. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay ay bagages wala ay marchandises yoo xam ne dañ ko jëlee ca bitim réew te jaare leen ko ci duwaañ fay ci liñ ci war a fay. maanaam forot loolu forot la moom xam nga lu waaye ñu doon wax léegi ñooñu lislaam wala ñooñu réew mi sañ nañoo teg ay luwaay yoo xam ne day aar koom-koomi nit ñi di aar seeni maslaha bu fekkee dañoo wax ne jël ay marchandises di ko bitim réew andi ko day daaneel koom-koomu réew mi bu fekkee loolu moo am te wér nga xam day marchandise moo am na fi ay usine di ko defar te boo ko jëndee bitim réew ma gën a yomb nga daaneel usine bi fii koom-koomu réew mi daanu su boobaa nag waa réew mi sañ nañu tere loolu bu ñu ko xasee tere nag du dagana ci kenn di ko jëfandikoo ndax dañuy sàmm maslahatul amma njariñul mbooloo mi daa bokk li ñu war a sàmm kenn nit du jariñ boppam ci waxtu woo xam ne ma ngay lor mbooloo boo tax yu mel noonu bu fekkoon nag day loo xam ne dañoo bëgg a noggatu ñenn rek am ñu bëgg a favoriser ne leen yéen dee leen jaay ñi ci des ñu xañ leen ko subaa moom ku fexe ba génn ca du wàññi dara ndax ak tooñ la nga fexe ba mucc waaye bu leeree ne lii nii baaxut ci réew mi ñëpp dañ ko war a bàyyi kon ku ko def nga bàkkaar ndax def nga lu ñu tere ndax da ngaa lor sa mbokk yi nga dëkk sa mbokki nit moo tax yooyu ñu war ko bàyyi xel baax a baax mu tam faaw ñu xajale li ñuy tere mu dugg fi ngir maslahatu nit ñi ak li ñuy tere ngir dugg fi ngir dimbale ñenn ñaar yooyu dañ koy xàmmee. kii moom day laaj nee na lu bari ci jigéen ñi nga xam ne dañ leen di fase dañuy yóbbaale bagage ci kër gi duñ bàyyil sax seen borom kër dara mu ne ndax loolu aada la wala diine la doxalin woowu. waaw xam nga ci fase moom jigéen buñ ko fasee mu iddaw ba iddaam jeex bay ñibbi ki ay bokkam lépp lu mu moomoon sañ na ko yóbbaale lépp lu mu moomoon benn muy loo xam ne moo ko jënd wala ay bokkam jëndal ko wala borom këram a ko jëndoon may ko loolu moo ko moom. moo tax nag daa am yoo xam ne baaxoon na muy leer léeg-léeg bu jamono bu mbir yi neex léeg-léeg borom kër bi lu mu jënd andi soxna yaa ko moom yow laa ko jëndal bu jamono naqaree nag bu seen digg naqari mu wan ne jënd lu mu ko woon yooyu daa war di leer li soxna si moom ne ko lii yaa ko moom mu leer na ne bu tasee bay ñibbi donte ñaanoo ko yàlla waaye bu ñibbi dana ko yóbbaale ndax moo ko moom bu ko neexee waaye yulent yi muy indi jafe-jafe léeg-léeg waaye daal lépp loo xam ne leer na ne moo ko moom ndax moo ko fi indi wala yaa ko may sañ na ko yóbbaale bagage yi nga xam ne kër gee ko moom nag misal léeg-léeg ñuy xëccoo ci lu mel ne ab salon
bu ne ci saal bi bagage ya fi nekk bu fekkee borom kër da ko jëndoon ngir kër gi ñi fiy ñëw soxna si ci jaruñu keneen di ci jaruñu boobaa kër gee ko moom borom kër ma ko moom. bu fekkee nag soxna si la ne saal bii sab saala li fi nekk yow laa ko jëndal buy ñibbi nag sañ naa yóbbu bagage am ndax moo ko moom. yooyu jàpp naa ne nit ñi dañ ko war di leeral ba balaa yu mel noonu am dëgg la yéen a bokk ci kër gi di dund li ngeen ni ñaan mooy yàlla tas bañ a am waaye nag yàlla mën na ko dogal. ndax faatu sax daa war a am ndax bu faatu amoon faaw dañuy miraas te bu ñuy miraas kenn ku ne la nga moom dañ la ko war a miraasal moo tax moomeel yooyu day baax mu leer kenn ku ne xam lim moom. ngeen bokk dund nag boo lëggee lu xew ñu ne lii ko diw ko moom mën a leer. mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy tudd xele tudd ngénte daal ci ngénte. waaw tudd doom day àqi bàyyi la bàyyi mu am sañ-sañu tudd doom tudde ko ku mu bëgg a tudde taamu nañ ca nag ki koy jox aw tur doon ku baax saxaaba yi daan nañ jël seeni doom di ko yit yonent ay salaam mu di ko daqantal di ko tudd. Abu Muusa nee na amoon na doom yit ko yonent ay salaam doom ju góor mu tudde ko mu Ibrahim toqental ko tàndarma maanaam yéy tànn ba mu mokk mu yàbbi ko leel ko xale bi ci gémmiñam kon day mel luy àq la joo xam ne bàyyi ko moom waaye nag jigéen mën na koo def it nag ndax soxna Anta soxna Xanna yaayu sayyidatuna Maryama ba mu amee doom dañuy wax daa fekk baayam génn àdduna kon moo fa nekk di kilifaam moo waxoon mu ne wa inni sammaytuha Maryam kon moo ko tudde ko Maryam ñaanal ko yàlla ñaan nga mu ko ñaan yàlla kon day wane ne bu fekkee moom mooy kilifaam mën na ko ndax baayam faatu na bàyyiwut ñeneen waaye daal bu amee ay kilifa fi nekk ay borom yi ngëneel ne fa taamu nañ nit ku yaakaar ci moom ngëneel mu tudd ko ñaanal ko ndax loolu la Abu Musa nettali ne da koo toqental tudd ko wa daa lahu bil baraka daal di wax ne yàlla ko yàlla barkeel loolu sopp nañ ko ci waaw kay. kii day laaj mu ne ndax koo xam ne nii day liggéey ci bitigu baayam ndax sëñ naa jël ci bitig bi lu mën a faje soxlaam te nee na baayam mi koy liggéeyloo sax du ko fay dara. loolu nag moo mat a lijjanti di liggéeyloo nit daa war a leer benn mu ne sama baay dama la koy may ndax ni mu waxee day mel ne kuy ñaxtu la benn dama lay waxtu yi ma féex damay ñëw di la jaayal ngir yàlla di la ko may loolu xamis na ko jàppale sa baay wala mu jël la ab ajiir di la liggéeyloo di la fay bu la jëlee ajiir nag dalaa war a wax ñaata lay fay maanaam fii bokk na ci aada yi nit ñi def kaay liggéey bu kiyee rek moo mosal dara lislaam day tere lool ajiir daa bokk ci ay chartam ñu xam ñaata lañ koy fay ak kañ lañ koy fay loolu mënta ñàkk ngir mu wér kon kuy liggéeyloo nit na nga ko wax ne ko dama lay fay weer nangam wala fukki fan jone nangam wala bis bu ne nangam bu ko jaralee mu tàmm liggéey wala nga ñëw ne ko lii kat dama am waxtu yoo xam ne moom dama koy noppalu te sama waajur ma ñëw dala jàppale ci liggéey bi bu mu ci mën a doon ci ñaar yooyu jël ci alal ji lu waajur wu yëgut dëggan ndax nekk gi di fi liggéey du lay bu fekkee da ngaa war ne dalay liggéeyloo te fayuloo xëy na ameel na àq jooju nag ak tooñ la bu fekkee ni mu ko waxee noonu demee waaye ak tooñ it ak tooñ du ko fay waaye daa war a wax moom ne ko kon bàyyi kat ginnaaw dama lay liggéeyal dee ma jox nangam wala dee ma faje samay soxla kon lu mu soxla na laaj ba waajuram woowu boo ko ci joxee ndigal mu door ko jëfandikoo waaye amul sañ-sañ ci lay liggéey rek kon di ci faj ay soxlaam ci anam goo xam ne waajuram yëgu loolu mu dëgganut moo xam da koy liggéeyal di ko may moo xam ab ajiir la bu muy fay. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax jigéen joo xam ne day tënji mën naa dem marché. waaw junjur naa ko ci laaj bu weesu tënji bi ko jullit def li dolli ko ci liñ ko doon tere mooy du taaru du jëfandikoo lenn luy taar ci ay takkaay wala ay yére wala ay xet ak yu ni demee du fanaan àll deesu ko ngoro deesu ko maye waaye la ci des lépp nag lam doonoon ab jullit ba muy sëy ba tey loolu lañ ko sant kon bu amee aajo mën na ko doxe waaye nag ci bëccëg bi jigéen ju iddawu ba muy tëñ ji mën nay dem jaba mën nay liggéey bu dee jàngalekat la bu dee fajkat la mën nay faji waaye nag bu ñu fanaan àll wala jant bi soo nañ ñibbisi seen kër la ñu fanaan fi ñu doon sëyee boobu seen borom kër faatu foofu la ñu nekk ba idda ji yàq fa la ñuy fanaan waaye bëccëg bi moom bu ñu amee soxla yu far moom sañ nañ ko doxee
bu ñu amul soxla yu far nag ki tënj ak ki tënjut ki idda ak ki iddawut jigéen bu amuti soxla warta génn ndax waqar na kii bu yootu ko ne soxla moo war tax ñu génn soxla soosu nag bu dee kuy iddawu ku iddawut ñoo ci yem xëy na ki iddawut moom bu laajee fanaan àll ci sart yi sañ na ko waaye ki nga xam ne day iddaw mbaa muy tënj moom du fanaan fudul këram kon bépp tukki bu sori boo xam ne day tax mu fanaan àll du ko sañati. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax dagat na ci jullit bu góor muy takk montre boo xam ne nii dañ koo defere or wala xaalis wala jama wala yu mel noonu. waaw lu mel ne or de moom li ci lislaam santaane woon moom yëpp islaam daa waxoon ne da koo araamal ci góoru xeet wi jigéen ñi sañ nañ koo jëfandikoo ci ay takkaay waaye dafa araam ci góor ñi. takkaay lenn lañ ci maye lenn mooy jaaroob xaalis benn jaar lay doon it nag boo xam ne du bari bu ëpp juróom-benn gramme bu ëpp juróom-benn gramme benn jaar lañ may góor mu takk ci takkaay jaaroob weñ gu ñuul jaaroob përëm yépp dañ koy tere di tere or di tere xaalis bu ëppee yooyu bu dee ñaar dañ koy tere yi léegi nag bu dee montre bi or jëmmi or la moom dëgënu bu dee nag loo xam ne li ñuy wax plaqué la nga xam ne jëmm ji përëm la ñu suy ci kaw or loolu am na ci borom xoox ñu wax ne lu mel noonu bu doon ay bagage yi jëfandikoo dagan na tey mel ne kon loolu ci la bokk ndax montre bi moom way takkaay kese waaye lu ñuy jëfandikoo la di ci faj yeneen aaju loolu am nañu ko daganal bu fekkee dañ ko suy ci kaw waaye bu fekkee jëmmi madda bi ci boppam or la moom day araam ci ab jullit bu di ko jëfandikoo suñu ko moom sax la ñuy wax suñu ko moom an takkaay or nii mu nekk ay takkaay loolu mën naa bàyyi xel baax a baax. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àttab jigéen joo xam ne dafa am ay doom waaye ne dafa bëgg sëy ak beneen góor boo xam ne bëggul mu xam ne mag la nee na muy nëbbu doomi mag yi nangu koo xam ne am na ay doomi mag ngir bañ mu xam ne moom mag la. loolu ñaari lor a ngi ci jenn ji mooy lëntal la ab jullit du lëntal bi ci des it mbir mu dul yàgg la nëbbu doom moom mënut a yàgg sa borom kër boo ko nëbbee ne amu doom it ab jër la xëy na mën naa du ko bëgg a nëbb ba mu takku booba riche la te waxoon nañ ne man rasha fa laysa minna te islaam day tere riche lëntal ak wuruj nax nit dañ koy tere dañuy bëgg nit ki daal mel ni mel ku lay bëgg na la bëggaale li mel nii waaye saa boo wane nit ki nu bokkut ak ni nga mel ba tax mu bëgg la bis bu laan la feeñee it mën na faa yem te loolu amul njëriñ nag jàpp naa ne nit ku ñëw di la bëgg wax ko ñi nga am muy ñii mu leer bu bëggee jël bëggul bàyyi ndax wan ko lu tax mu bëgg ngeen dem tuuti loolu yàqu it amul benn njëriñ kon jullit du def yu mel noonu ndax nëbbu lëntal la jullit du lëntal ab jullit du lëntal lépp lay jëf leen daawal leer nañ moo tax ñii ngoro ji ak ñu leen di ngoro ñuy soppi seen melokaan sax ngir bëgg ñu liñ bëgg lépp wóor léeg-léeg gis nit koo xam ne day ngoro nit saa yu ko yëgalee ni bu ñu fi ñëw mu waaj a waaj ba nga xam ne bis buñ ko mayee mu gis ko kam doon gis ak kam kiñ ko may bokkut loolu mën naa tas yaakaar mën naa indi teel a tàggoo loolu dana am ci góor ñoo xam ne du ñuy ngoro ji noonu lañu mel waaye bu su mayee ñu seeni melokaan dëgg daal di feeñ yooyu benn baaxu ci mbokk yi nit day mel ni mel nekk tabiyaan yi bu ko defee ku lay bëgg leen noonu nga noppal ñi nga àndal. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax koo xam ne nii toppul imaam ci yokk gi mu yokk ndax moom dina jar muy sujjóot ba'da salaam. waaw ku ànd ak ilimaan bu ilimaan dee sujjóot faw da ngay sujjóot doonte sax fekkewoo njuumte la masal ilimaan mën naa juum ci rakka bu njëkk yow fekkewoo ko nga ñëw ci rakkab ñaareel ilimaan daf luy tax xabla salaam war ko buy sujjóot xabla salaam da nga ànd ak moom buy sujjóot ba'da salaam it da ngay àggale yow boo sëlmalee fay ba'da salaam boobu kon ku ànd ak ilimaan bu ilimaan juumee jàppal ne juum nga lépp lu mu def ngir di ko yëwénal njuumteem da ngaa war a ànd ak moom def ko donte yow juumu foofu donte juumu fa. mbokk mi day laaj mu ne bu fekkee ne sunu borom day fay ëllëg góor ñu baax ñi da leen di fay jigéen ñoom teg ca aljanna mu ne kon jigéen ñu baax ñi nekk ci àddina ëllëg lu ñu leen di fayee ñoom kon. waaw jigéen ñu baax ñi li ñu leen di fayee mooy bu yomal xiyaamee ñoo seen borom kër yu baax yi ne woon fii ñooy ànd di dund
dund goo xam ne dara ci lu naqari nekku ci. wa nazaana ma fi suduri min xill leen dul ak mbañeel ak ñàkk déggoog di meroole lépp day jeex àjjana amut loolu. kon képp koo xam ne dangaa newoon fii ci àdduna am borom kër ngeen faatu dugg aljanna mooy doonaan sa borom kër. bu fekkee ne da nga am ay borom kër yu bokkut ka nga mujj sëyal bu ngeen dugg àjjana mooy doon sa borom kër. bu fekkee ne ku mësta am borom kër la bu yowmal xiyaam yàlla dana ko wutal borom kër. mbokk yi nañ bàyyi xel yowmal xiyaam ak célibataire amu fa loolu fii ci àdduna la yem. yowmal xiyaam célibataire du fa am Yonent bi moo ko wax. nee na wa maa fil jannati a'zab am na ci xadis boo xam imaam Muslim moo ko solo wa maa fil jannati a'zab yowmal xiyaam àjjana célibataire amu fa. góor ñi jigéen ñëpp la ñuy wutali jigéen ñëpp la ñuy wutali borom kër góor ñëpp la ñuy wutal soxna. jigéen ñi amoon ni borom kër fii nag ñooña buñ duggee aljana ñooy doon seen borom kër. ci mbaaxu yàlla it buñ tollawut daraja it ki gën a suufee daraja yàlla da koy yëkkati ba mu àgg ci daraja ka ci des ñu mën a tolloo di dund dund neex. bu ko defee nag bu dee koo xam ne mësta am borom kër moom ñu wutal ko yàlla tànnal ko borom kër bu baax ci ñooñu. foofa it benn soxna amu fa yowmal xiyaam gën jaa néew nit dana ko yor ñaari soxna ci soxna yi àdduna ak nag waa xóorul ayn. kon ak célibataire amul àjjana benn soxna amul àjjana loolu mbokk nañ ko xam. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy lekk yàpp yi nga xam ne dañ koy jële ci bitim réew te xamut nuñ ko rendee ak kan moo ko rendi. waaw yàpp dañ ngir ñu lekk ko bi ci njëkk mooy na doon lu dagan a lekk. ñaareel ba nañ ko rendi ci anam gu dëppook sharia. ñetteel ba ki ko rendi na doon ab jullit ma mbokk ci ahlu kitab. ñett yi benn bu ci manqué medd la wari su ko lekk. léegi nag bu dee réew moo xam ne du réewum jullit nañ xool luñ doon. bu fekkee ñi fa ëpp ay ahlu kitab lañ te xamuñ ci ñoom reyin wu wuteeg sharia mën nañoo jàpp ne lañ ñuy indil baax ndax wa taamul ladina utul kitaba xillu lakum. waaye saa boo xamee nag ni ñuy rendee baaxut moom sañu too ko lekk ndax loolu ab jullit sax bu rendee rendi gu dëpp wuteeg sharia bu noppee medd la. kon yépp yàpp buñ jëlee ci bitim réew bu dee réewum majuus wala réewum ay mulxidun ñu weddi yàlla kooku lekk ko dëggal ndax ñooñu seen rendi baaxut. waaye bu dee réew moo xam ne ahlu kitaab lañ te xam nañ ne rendin wu jaar yoon wu dëppoo sharia la ñuy rendee lu fa jógee sañ nga ko lekk. waaye bu la leeree nag ne ñii kat yow xam nga leen ni nee nañ bu ñuy rendi daa am fu ñu ko dugal rek mu toj bopp bi waaye duñ ko rendi niñ ci tariya santaane su boobaa bu dee réewum julit ak muy réewum yéefar ñoo ci am boobaa lekk daga ndax métti lay doon. moo tax yooyu nag man naa xamee bu lënt amee nag nga xam ne xamoo réew ma lépp nga fa moytu yooyu nag mooy gën ndax mbokk yi nag lekk yàpp du farata. xam naa am na ñoo wax duñ ko mën a dégg waaye nag lekk yàpp du farata mbokk yi. kon muñal ba gis foo xam ne leer na la lañu ren tegu ci yoon la ndax am na yoo xam lënt la te fa ma ne taxa subuhaati faqad istabra li diinihi loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. kii day laaj mu ne ndax lan mooy àtteeb góor goo xam ne dafa takk jigéen yaayam na ko da nga koy bàyyi nee na mu jóge ca kër ga ànd ak soxna si dem ci beneen barab ngir mën a wattandiku xatal gi ko yaayam di xatal. waaw yaay ji de loolu mu wax bu fekkee ne ci charia la ko teg maa daa am sabab charia yi jigéen ñi day koo xam ne ci charia wari su ko yor sañ na ko ndax ad diinu nasiha. bu fekkee nag ci bakkanam la ko teg rek jigéen ñi neexu ko rek mu ne ko wàcc ko nag loolu bokkul ci santaane gi santaane topp way jur topp ko ci lu neexul yàlla la te laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatillah. kon su boobaa moom àq la moom ameel na àq yaayam waaye ameel na àq soxnaam na fexe ba sàmm yëpp bu ko leeree ne bu beroo sori te du xañ yaayam jenn àqam waaye ci lay mën a téye soxnaam sañ na ko nag ndax soxna si moom yaay ji sañoon na koo tere bu fekkee ne kim takk warisu ko takk diine nangu ko diine gërëmu ko waaye bu fekkee loolu amu ci nag ak ñàkk koo neex rek la wala xamu ko wala su boobaa nag loolu de su ci topp nit ndax du ak njub gu ñu topp nit boobaa nag na maslaa waaye bu mu tax yaay ndax yaay nag cër bi moom daa rëy bu mu gëdd bu mu xuloo léegi nag sore gi bu fekkee taxut mu xañ koy àqam ndax moom itam soreek soxnaam ba xañ ko àq yi mu amee yaay mi du dagan
kon na jéem a matale ñaar yëpp ak fu mën a nekk. kii dee laaj mu ne ndax koo xam ne dafa faatu bàyyi yaayam ak baayam ak soxnaam képp mu ne kon ndax soxna si day doon ci asabal wala déet. soxna amul fu muy doon ci asaba liñ jàng ci téere yi amul fu muy doon ci asaba soxna moom ab cër la am ci miraas benn ñu xaaj alal ji ñeenti xaaj jox ko benn bi wala ñu xaaj alal ji juróom-ñetti xaaj jox ko benn bi bu dee moom kenn moo ko moom bu dee moom ñeneen ñu bokk. bu doon nit ku faatu bàyyi ndeyam ak baayam ak soxna si dañuy xaaj alal ji ñeenti xaaj jox ko benn bi jël benn jox yaay ñaari ji des ñu jox ko bàyyi noonu lañ koy miraas kon moom ab cër la fi am ba tey amul fenn ci miraas fu ñu xam fu muy amee fu muy nekk asaba mooy koo xam ne amul cër bu fi nekkee moom doo nga jël lépp bu fi nekkee ak ñeneen néeg leen bu ñu jëlee seen wàll la ca des lépp mu jël bu jeexee mu ñàkk. mbokk mi day laaj mu ne léeg-léeg bu ñuy miraas day seetlu ne bu nit faatoo bàyyi ay soxna ak i doom dañ naan soxna diw ak ay njabootam ñoom moom lii nga xam ne duñ ko détaillé la dañuy koy boole noonu lépp rek ne diw ak doomam ak i doomam seen walla ngi nii. waaw loolu day danañ koy def waaye léeg-léegi nag détaillé wuñ ko ci kaw waaye détaillé nañ ko suuf ndax bala ñoo def loolu danañ wax ne ki faatu bàyyi na nangam ci alal ñee ko doon ku ne soxna su ne am na ci nangam doom ju góor ju ne am na ci nangam doom ju jigéen ju ne am na ci nangam léegi nag sañ ngaa boole soxna diw ak i doom ne leen yow am nga ci sa wàll ci sumun bi wala ci sumun bi ak sa doom yu góor ak sa doom yu jigéen buñ boolee seen wàll lépp nangam la. léegi nag loola ci misaal jox nañ leen ak kër goo xam ne bi ñu ko jaayee daa tolloo loola soo li nga man mooy ne leen yërëm moom kër gi waaye bàyyil xel ne kër gi nag nii ngeen ko bokkee nisbab cërub yaay ci kër gi am na ko ci wàll wi am moom lay am ci kër gi nga xam ne bu ñu noppi woon tey kenn ci ñoom mën na koo féetewoo ne naa féetewoo kër gi teggi sama yaay teggi samay rak bu fekkee doom ju mag gi moo ko bëgg a def sañ nañ ko wala ñu bokk ko yor saa bu ndee ba jamono soppi ko bu ñu ko jaayee waxtu bu ñu ko jaayee mën nañ koo séddoo ndax xam nañ kenn ko nisba mi ay bi ñu ci am kon dañ leen ko boole waaye boole gi teqantal nañ ko ci biir ku ne wax nañ ni am nga ci nangam léegi nag day loo xam ne mënu su ko séddale nii mënuñoo dagg kër gi par ay mètre ne la jigéen yaay moom lii doom moom lii dañ ne kër gi daal ñoom daal am nañ ci miraas million ab terrain ngi nii boo xam ne million lañ ko xayma ñu leen jox nañ leen terrain bi léegi ki ci am ñaar fukki junni lu mu doon ci million nisba muy awe bi awsur la am ci suuf si buñ ko doon dagg awsur lay jël buñ ko jaayoo nit luñ ko mën a jaayee moom awsur kon loolu lënt nekku ci xëy na nag dañuy wax rek ne tudd ko ci kaw bu mel ne dañ leen ko boole waaye fekk teqantal nañ ko ci biir ba pare ba noppi it dañ leen wax ne leen ku ci bëgg a féete woo fi mu toll bu ngeen ci juboo mën na koo féete woo te teggi diw ak diw booy teggi nag diw na nga ko jox nangam jox diw nangam jox diw nangam loolu jàpp naa lu leer la loo xam ne ndax bu loolu amul li am mooy kër yu mel noonu faaw da nga koy jaay kon ba mu doon xaalis nga séddale xaalis bi xaalis kese lañ mën a séddale léegi ku ne jox la si wàll. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne koo xam ne nii dafa takk jigéen joo xam ne nii chrétien la wala juif la yàlla dogal nag soxna si faatu mu ne moom jullit la moom ku góor gi kon soxna si fan lañ koy denc ndax ci armeelu julli ñi wala ci seen armeel ñoom. ci sunu mazhab de ci sunu mazhab kooka ci armeel yi ñam bokkal diine fa lañ koy yóbbu maanaam yow mi ko takkoon di jullit ba mu faatoo sëy ba tas na ay mbokkam ñoo ñu jël si ku yóbbu ko soli ko loolu mooy mazhab Maalik doonte sax ñoom dañuy wax sax ne bu fekkonte ne daa ëmb doom ji biiram di jullit sax du tee dañ koy yóbbu soli foofu ndax ñoom dañuy wax ne doom ji bala am worma juddu ba jooy bu juddoo jooy nag xam ne indiwal na bakkan ci door am worma donte nag am na ñuy wax leen ne nañ ko suul ci diggante bu ñu ko suul ci yenn armeel am na ñoo xam dañuy wax ne la bu fekkee daa ëmb ab jullit nañ ko suul ci diggante nañ ko ber dal bu ñu ko suul ci armeel yi yéefar bu ñu ko suul ci armeel yi jullit te bu ñu koy suul dañ koy jubale dañ koy tëdd mu tëre wetu càmmooñ xam nga jullit day tëdd wetu ndeyjoor bopp bi jublu xibla ku mel noonu ñoom dañuy wax ne nañ ko tële càmmooñ bu ko defee doom ji ci biiram
boppam mën a féete xibla moom maanaam moom day mel ne julli ñi doom ji ci biir moo leen ñor waaye du yaay ji nga xam ne du jullit waaye ci mazhab Maalik ñoom dañuy wax ne kooku sax bu ëmboon ab jullit sax yi dañ koy bàyyee seen ñooñ diine ñoom ñoo koy suul ndax sëy bi leen boole woon sëy bi tas na duñ doon nante kon doon sequñ dara waa diineem ñoo koy defal lañ koy defal lépp. kii day laaj mu ne su góor waxoon soxnaam ne ko yaa fi bàyyi sa bopp ndax loolu dañ koy jàppee fase wala déet. loolu sëñ Cheikh tànn loola képp ku wax soxnaam loolu bu yoon amee dañuy téye soxna si téye waa ji ne ko dootoo jotee ak moom daan ne soxna si waxal benn mu ne tànn naa toog ak ànd ak sama borom kër wala mu ne tànn naa tas lu mu ci tànn loolu wéy waaye ku mel noonu dañ ne foo ko xasee wax day mel da nga koo tànnloo mu toog mbaa mu dem lu dul nag ni moom bi mu waxee yaa fi bàyyi sa bopp ci da koo wax ba noppi jublu ci fase naa la ndax fase naa la moom ci sariya ci mazhabu Malik boo ne woon soxna si may ma ndox ma naan fas ci sa xol ne loolu fase lay doon dañuy wax ñu bépp kàddu bépp baat boo yëkkati jublu ci fase la kon bu fekkee bi mu naan ko yaa fi bàyyi sa bopp da koo bëgg wax ne ko fase naa la waxee ko noonu fase la moom bu fekkee ne da ciy jublu bu la neexee toog bu la neexee dem loolu mooy tànn lool boobaa nag dañ ko daan dootoo am sañ-sañ joteeg moom soxna si dina wax tànn na dem wala tànn lu mu ci tànn rek ñu wéel loolu. kii moom day laaj mu ne yan charte moo war a dajee ci nit ngir ñu mën a wax ne mën naa nekk imaam. waaw bu dee ilimaan ju jiite julli ci mazhab bi am na fukki charte juróom-ñett yi ci ilimaan yépp la ñaar yi ci des ci ilimaan yi ajjuma lañ ko charte ba ca jiitu mooy na doon ab jullit ab yéefar kum jiite sa julli baaxul loolu nag buñ koy wax fii mën naa nekk xarib waaye tubaab yi nga xam ne dañ daan jàng diine jàng alxuraan di ko mokkal mën nañu dañ ci barab jàng nañ fiq jàng lépp waaye yéefar lañ dañoo sàggat rek mën nañu ñëw ci barab di làqatu jiite la julli dafa la julli def lépp saa boo yëgee ne ke la jiite woon bi sàngam yéefar la woon julli googu baa ma ko war na ñaareel ba na doon góor gu ñu xam jigéen du jiite ci mazhabu Malik du jiite góor du jiite jigéen bu ñu nekkoon ñoomu neen kenn ku ne day julli boppam na doon góor gu leer na góor lañu wax li ñuy tuddee xunsaa koo xam ne xamuñ góor la xamuñ jigéen la matul ilimaan ñetteel ba na doon ku am nag sagoom ku yor wér di xel matul ilimaan na mën a taxaw ci ponk yi ku manqué ab ponk am ku tële ab ponk ci julli ku mënta taxaw wala mënta rukoo mënta sujjóot wala mënta jàng fatiha kooku du jiite ñu ko man xam mënu ci ñàkk xam li nga xam ne mooy tax julli gi wér ak tey laab ak julli ak yi ci aju ak bu yàqoo la ngi defar maanaam du sart mu nekk faqih boo xam ne day jekku téere yi waaye li aju julli moom ak lu koy yàq lu koy defar na ko xam bu ko xasee xam rek mën na nekk ilimaan bu ci des it na mën a jàng mu tegu ci yoon alxuraan jàngi ni nga xam ne yu tegu ci yoon la na ci mën a jàng fatiha ak aw saar wala aaya al aqal bu dee jullik farata la kii jiite na nekk baaleex na nekk mag gone mënta jiite mag jullik farata ndax julli gi waru ko moom buy julli naafila la ci moom te ci mazhab bi kuy naafila du jiite kuy julli farata bu doon ay naafila nag la gone mën naa jiite mag rawatina bu dee ci biir ramadaan yi gone yi wattu alxuraan man lañ leen jiital ñuy naafile dëkk nit ñi alxuraan doonte ñoom julli gi ay gone la nekk bu ñu am mukallaf bokk na ci sart yi bu mu nekk maamuum moo tax saa boo dikkee ci barab gis nit muy julli bul ñëw rek roy ci ginnaaw léeg-léeg ngay roy ci koo xam ne da doon roy ci keneen kooku sëlmal moom muy àggale boo royee ci moom julli gi baaxul ndax ci maamuum nga roy wala nga seen nit ndeke moom mi ngi roy ci keneen koo seenut ngay roy ci moom muy roy ci keneen yow sa julli baaxul ndax ci maamu nga roy bu mu doon koo xam ne daa jàpput te tey ko ku jàpput te tey ko ku mu jiite julli ga baaxul bu fekkoon nag daa jàpput fàtte ko julli ba sëlmal jiite nit ñi waaye fàttaliku benn yoon ni jàpput ñam jiite it kenn xamu ci ne waa ji jàpput boobaa ñoom mbooloo mu seen julli baax moom la julleem baaxul moom day julliwaat moom faw waaye ñam jiite te xamuñ ne jàpput moom itam xamu ko woon muy julli julleem baax na
seen julli baax na moom moo war a julliwaat bu mu nekk ab kàccoor koy def mooy yàlla ci mu yàlla bu ñu xam ci ab cër wala yu mel noonu. bu dee jullit ajjuma nag dañ cee sart ba jaam na doon asgor ab jaam ajjuma waru kon du jiite ñaareel ba na nekk mu xiim kii jiite ajjuma day dëkk ci dëkk bi gan du jiite. boo dëkkoon foo xam ne mat na juróomi kilomètre sa ñëw fay ñëw di jiite si ci dëkk bi ndax boo xasee gën dëkk bi juróomi kilomètre julli ajjuma waratu la ci dëkk bi kon mënoo fay ñëw di fi jiite waa dëkk bi yooyu la ñuy sart ci ilimaan. am nag yeneen yoo xam ne dañ koy sart ci ilimaani ratib kuy sax ku jiite nit ñi waaye bu fekkoon ne nag da ngeen a daje woon nii rek ci benn jotaay julli jot moom bari na ci yoo xam ne mën nañu ko bañ sart moom ku man ponk yi rek bu la jiitee baax na. kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa taxawal jullik suba mu fàttaliku ne moom julliwul ñaar rakkaay fajar. waaw bu fekkee daa ne ci jàkka ji de ñu xas taxawal julli fajar da koy bàyyi ànd ak ilimaan julli ñaar rakka suba bàyyi ba mu naaj bu jant fenkee ba mat fanweeri minute wala lu ko jege mu fay ñaar rakkaay fajar. bu fekkoon nag daa ne ci jàkka ji bitti jàkka ji di ñëw dégg ñuy taxawal julli te xam na ne ilimaan ji day jàng saar yu gudd mën naa taxaw ci biti naafila ñaar rakkaay fajar ñëw ci jàkka ji te rakka bu njëkk du ko raw kon sañ naa taxaw ci biti julli ñaar rakkaay fajar doo dugg ci jàkka ji. waaye bu ko leeree ne bala koo def ilimaan raw ko rakka bu njëkk nag sañatu ko day ñëw dugg ci julli gi bu naajee mu fay loolu lañ ko sant. kii moom day laaj mu ne koo xam ne day jàng ndax bu jàngee ba weer wi dee wala boog weer woo xam ne daal jàngu ko ndax ki koy jàngal am na sañ-sañu laaj ko ne ko da nga ko war a fay. faaw ñu xam li tax jàngu ko bu fekkee moom moo tax moo def ngànt la ci